bureau bi nan nga gisee affaire bi. ah xanaa coono rek comme dab parce que chaque année mu ñëwaat gis nga suñu kër yaa ngi nii daanaka daaw boo xoolee yow yaa ngi jël projet bi ko def ci quartier projet 350 milliards ñun mënuñu am sax bu tawee ñu jaar gis nga kër yi daanaka commencé war nañ daal te taw bi demagul daal ñu ngi lancé appel état bi ngir yàlla ak yore bi ñoo defal ñu suñu quartier lii tey bu fekkoon ay nit ñaata doomu aadama ñoo waroon a dee ci kër gi te loolu wax dëgg yàlla war ko mën a nekk ci Sénégal ñun tamit ci Sénégal lañ bokk ñu waa Grande nañ ñu defaral assainissement bu ñu mënul defaral ñu joxoon ñu fi nga xam ne ay bassin de ramassage lay doon ñàkk vraiment sonn. mais en tant que projet BRT bi nekk fii nii même pas xaw ma 3 mètres. projet bi ñun amalu ñu njëriñ parce que mënoo jël or def ko ci carte bi nga xam ne boo waroon ne amoo foo ndox lañ ko dëgg loolu moo ñun waa Grand Médine nag ñu ngi alerté état bi mais gis nga bu ñu defaroon suñu carte bi projet bi moom dinañ dem taxaw ci ñu ci war a taxee moo tax parce que coono ji nekkee te yëpp moom bokk na ci li ko indi te duñ ko am waaw. merci. dafa def yu dégg dara de. waaw. waaw yu dégg yàlla xam na ah bi moom lenn rek moo ko mën a faj. waaw. état doo mu ñu mën a jàppale ñu defal ko parce que bi moom dafa ñaaw. chaque année ñu dund chaque année lii la ñuy dund. chaque année dañuy dund inondation bu métti bu naan ne Sénégal ba mu daj moom lépp dina métti moom. waaye lii moom dafa jéegu dayoo chaque année kër daanu chaque année kër daanu te bu ñëwee gars yi fi nekk jariñu fi dara. mais est-ce que jotul ngeen réagir si projet BRT bi nekk seen wet. ñaata yoon def nañ ko fi ñaata yoon lañ ko fi def BRT bi daaw ñëw nañu waxat nañ ñëw nañ fi ñoom ñu ne ñoom ñu waxante. waaw ba léegi amuñu dara lu leer si ñoom état bi yónnee nañ fi ay nit ñëw nañ dañuy ñëw xool dem rek bàyyi. ñu tax maanaam dañuy politiquer suñu carte bi quoi defuñu fi dara lu leer mais nag ñun lii nag ñoo mën a fajal suñu bopp ah rek ñoo mën a fajal bopp parce que ay xam nga dafa métti say dëkkandoo di chaque jour ñu nekk ci ay problème yow sax yàlla li gën a métti yow ci boobu yàlla li gën a métti mais lii dafa ñaaw bilaay dafa ñaaw li bëgg ñu jàppale ñu si état bi jàppale ñu si dafa rëy ay canal yu baax ñu mën a génne dem ci taliba xam ne bu ñu tawee ñu am benn problème dañuy tëdd nelaw mais bu tawee yow doo xalaat sa bopp de say dëkkandoo ngay xalaat te dëkkandoo tamit bopp la